مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم ñu nag daray lor mbaa daray metit loolu mu ne nag yàlla dolli maa may sama xalima doon mbégtem yonante bi boo jàngee net li bee sëriñ Alaaji Mbàkke andi ca an-Nahjul Qawim te sëriñ Demba Kebe yal na ko yàlla dolli gërëm ak leer net li ko nga xam ne kon ñaanam googu lu ko yàlla maye may la man ngaa xool ci xëtu juróom ñaareel mu ne sëriñ Demba Kebe nee na sëriñ Tuuba qaada lahullaahu maxtaara la nee na li tax ma bàyyee bind saafara mooy saa su ma jëlee sama xalima di ko bind yonante bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam day muuñ yaakaar ne ci moom laa jëme samay mbind ngir miin jëm ko miin ci man manit duma man lu dul bàyyi la ma doon bëgg a bind far ko jëmale ci moom salli yàlla na nga dool tedd nga xalaa xayri nabiyin ci ngën ji ab yonante qaada bopp womat na alwara mbindeef ya bil adabi ci teggiin yaa man yow mi nga xamee ne kafaa nii fegal na ma wadab yi sama ñaawuk mbir alwadab muy suul xaal bi jaahihi ci darajaam wasallimteel na nga ko dolli wóolu bu cëg jàmm yow sama boroom yow mi dox sama digganteeg lépp li tee sama mbir a baax te it ci daraja yonent bi kat nga ma ko defale xam naa ne maa ngi lay ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm yonante bii nga xam ne moo gën ci yonante yi te nga mayoon ko muy wommat sa jaam ñi jëme ci yow te kenn ku ne mu lay wommate nay tax nga daal di gaaw a maneek sa boroom foo moom allazi mooy ka nga xamee ne faax kawe na siwaahu kudul moom minal baraaya ci mbindeef yi bi hudaahu ci jubam ga xataa badaa ba feeñ kat bu sumaahu bindu turam wa fii arshika ci sa aras gi almuhazzami gade gu ñu màggal wa fil jinaani ak ca àjjana ya wa suquufi ak ci téeg ya muy plafond ya wa fil wujuhi ak ca kanam ya wal kuhuufi ak xunti ya wa xalaha te mu rekki te mu dindi sànni kulla sanamin wépp xiram bi rimaahi ca xeej ya wa siyoofi ak jaasi ya mu ne yonante bii may wax moo féete kaw ñépp ci jubag jubal ndax yàllaa ko andi ngir rekk muy wan nit ñi fa ñuy aw kon mooy féete kaw ñépp ci jubag jubal yàlla fonk ko lool ba nga xamee ne fu ne ca àjjana dañ fa bind aw turam foo xool rek ca àjjana gis ñu bind fa turam yàlla it may ko mu ànd ak ay saxaabaam ñu jihaad ci yoonu yàlla yor seeni jësi ak seeni xeej ba daaneel xiram yëkkati lislaam daaneel lépp luy xiram qaada wommat na alhudaata way jub ña tey jubal li naimi jëme ci xéewal ga bi xayri zikrihi ci ngën ji alquraanam ji alxakimi ji aji bari xikam bi rabbihi ci kàttanuk boroomam albaaqi ka di aji des alqadimi ka di aji jiitu subhaana man tudd naa sellu buur bi nga xamee ne lam yanam nelawut maanaam nelaw bokkul ci ay mbiram ne yonante bi la yàlla baaxe
wàcce ci moom alquran kàttanal ko dooleel ko ba ñi bëgg baax bëgg jub yonante bi dal leen di womat jëme leen ci ngërëmul yàlla ak àjjana loolu yàllaa ko defal salli yàlla na nga dolli tedd nga wa sallimte yàlla na nga dolli wóolu sarmadan faw alal ladhi ca ka nga xamee ne xaddu tërida dàqeef na bi laylatin ci ak guddi xaddu wulida bokk jureef na ko fiihaa ca moom mu di mul ma sami way saxal bakkaar maa ngi ñaan yow sunu boroom nga dolli teraanga ak jàmm sang bi nga xam ne guddi gam feeñ rek ci àdduna ca nga daldi dàqe ca nga daldi toroxale mboolem ñu bon ñi nga xamee ne dañoo saxoon ci ak mbon sax ci bàkkaar rek ki nga xam ne daal guddi gam ko feeñale ci àdduna ci nga daldi toroxale ñu bon ña maa ngi lay ñaan nga sax rek di ko dolli teraanga ak jàmm laylatu mawlidin nabi guddik judduk yonante laylatu mahwir riya bi moo di guddik far sikki sàkka xeeti jiixi jaaxa yi laylatu mahwi taabi ba tey mooy guddik far coono wa tuhri di ta'assumi ak laabuk boroomuk bakkaaru bihaa nekk na ci guddi googu an najaatu mucc wal falaaxu ak texe mahas sururi ànd ak mbégte wan najaaxu ak pajub aajo bihaa nekk na ca moom arrabaaxu tono wasalaaxu ak yiw baaxu mbir maham difaa ay niqamin ànd ak jiñëb ay xeeti mbugal mu ne guddi gi yonante bi juddoo feeñ ci àdduna na mu doone guddik ay ak na mu doone guddik gaaf ca ña nga xam ne baaxuñu te naruñoo baax mukk mukk na mu doone ci ñoom guddik ay ak guddik gaaf ak toroxte noona la doone guddik teggi coona di guddik teggi jeexi jaaxa di guddik set ci ay bàkkaar di guddik mucc di guddik texe di guddik mbégte di guddik pajuk aajo di guddik ngañaay di guddik defaru ci mboolem ñi bëggoon a baax te xamuñu fu ñuy aw ba baax ak sax mboolem ñi gëlëmoon te yàlla nar ci ñoom texe ak mujj gu rafet xawat làq na moom guddi googu xawaariqa way xotti baax badat yooyu feeñ nañu tabatat yooyu sax nañu ani ruwaati jële ca way nettali ya ka metli naarin mel ni aw sawara ëpp fi at wow fayeef na ko fay nañu ko maanaam maxam miha i daqamin ànd ak faruk naqar ak tiis ba mu njëkkee firi téere bi daqam jooju noonu lañ ko firee woon mel na ne it ñi joto firi téere bi loolu lañ ko firee waaye day def nag boo dee xool ci seetukaay yi moom at daqam ci seetukaay yi duñu ko firee njàqare duñu ko firee tiis ñoom dañuy indi at daqmu nga xam ne xaaf gi day maas masque néeg ñu firee ko alxamu minad dayni wa xayri ko amu naqar amu tiiste mën naa am bor waral ko mën naa am leneen waral ko lu bokkut ak bor
buñu ko firé nak teggi njaqare teggi tiis ta delloo ko ci ya nga xam ne xeeti ngëneel la yu feeñ jëm ci ñu baax ñi ci yooyu jamono loolu mën naa nekk waaye li mu sës rëkk-rëkk muy kamisli naarin ëpp fi at moom da cee tàmbalee wax xeeti naqar yeeg tiis yeeg gaaf yi nga xam ne moom la yàlla jëmale woon ci ñu bon ña nekkoon ca yooye jamono noo ngi doon seetaat nag ci seetukaay yi waaye ba léegi lanu gisoon rek lanu yooyu di ko gis mu ne guddi googu mu feeñe bari na lool ay mbir yu xottee xotti baax yu ca feeñ ñu koy nettali ba léegi bu jëkki nag la xewoon ca waa Faris ñi nga xam ne dañu daan jaamu sawara booba nee nañu sawara yi daan jaamu dañ daan wut ñoo xam ne seen liggéey bépp rek mooy di xam ba sawara wa ba du fay ba ñu ne lu mat junni at bu dégg bëccëg sawara wa da ko daan tàkk Mustafa yi benn yoon naka ku baax ci feeñ rek sawara wa dal ne gamaj fay muy lu leen jaaxal fu jaaxle yam rek àgg nañ ca booba wa ayni saawata ak bëtub saawa allati ba nga xamee ne qad azumat réyoon na wa jallat te mu màgg mooy te mu rëy ba tey rek lil fursi ñeel waa Faris qablal millati ci njëkk diine ja wa suyirat te mu jëleef ko kal adami mu mel ni ak ñàkk maanaam mu mel ni daal lu mësta am ba tey mu ne am na bëtub ndox bu ñu tudde bu xayratu saawa dañoo amoon ndox moo xam ne ñoom waa saawa dafa yaatu woon lool ñu ne wet gu ne matoon na ci lu ëpp 20 kilomètres ay gaal sax daanañ ca daw di baagante diggante dëkk ya nekkoon foofa mu amal leen njariñ lool naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci guddi googee rek ndox moomee daal di ngiis wow koŋ mu mel ne am ndox nekkatu fa loolee nag dal leen di jaaxal lool ñoom waa Faris ñooñu nga xam ne ñoo daan jaamu sawara woowee ba tey loolu di musiba mu réy réy di lu jaaxal waa Faris ñooñu daan